Serigne Moussa Sy def na fa conférence waaye ñu jàppaat ci benn rek bu mel ne porte ouverte ci la ñuy gën a dégg injazatuhul ilmiya mooy taxawaay yi mu def ci xam-xam ci porte ouverte ya ca école des infirmiers et infirmières d'État dafa wax ni ki def li ñëpp di def ba noppi posé waat sa bopp question ne man may kan mu ne baatu man may kan bi ëmb taaw la kon fokk nga nangu koo muñ ak metti metti yi ba judduwaat mu ne bis boo judduwaatee nag jamono tudd la waaye bis bu la jamono tuddee nag bay boo muñ ndax gémmiñu kañaan dootul selaw kon yëg nga ni xool na ni li ñëpp yi def mooy nekk sëriñ wala di julli ji wala di woor kese yam ci yore sa kurus gu gudd nekk ci mbalaanu wasifa yëpp def na ko mais yëg ne responsabilité am war naa ëpp lii mu boose boppam question man maay kan mu ne mooy ëmb taaw bi nag ñu ne ko ci ëmb taaw bi ku la tontu ci man maay kan ji mu ne ko wax ak yow nax la kon na sa bopp wax ak yow ndax bali insaanu ala nafsihi basira sa bopp bu wax ak yow du la nax ñu ne ko ci ëmb taaw bi lu la sa bopp doon wax mu ne sama bopp wax na ma ni ma nit daal kàddu ba koy jariñ làmmiñ du ko tudd nit kàddu ba koy jariñ làmmiñ du ko tudd lu muy yëg la sëriñ Cheikh ne benn nga yëg di def mbaa ñu wax la nga jóg def ñetteel ba nag gor moomu ko mooy ñu gàddu yat nga soog a def mu ne sama bopp nee na ma kon nit kàddu ba koy jariñ làmmiñ du ko tudd ñu ne ko ak ban mu ne sama bopp nee na ma am na lu kenn dul gis mais ku ko làmb daj ko kon nag bu nit ñi di làmb te làmbloo nit ñi danañu daj te yow doo daj muy làmb ciru yàlla yi rek ba ñëpp yëpp ñu ne ko ak ban mu ne sama bopp nee na ma kuy tëddandoog nit ñi di yeewoondoog nit ñi doo raw kenn kon bu nit ñi tëddee jógal bu nit ñi jógee tëddal mu ne moom la ñu mag ñi di naxe waxtaan ak yow rek naana ndoog yow ataaya kaf dem tëri nga defe ne dañoo tëdd ñu jubal ca téere yaa kurus yi bis ñu xëy àgg ca seen borom nga naan kañ la fi la ma romb fekk yow la doon naxe ataaya jeeg waxtaan wa ñu ne ko ak ban mu ne sama bopp nee na ma fi leer war a toog bu ko fa tàkk-tàkk wuutoo muñal ko ngelaw a ngi gane fi leer war a toog bu ko fa tàkk-tàkk wuutoo muñal ko ngelaw a ngi gane si mu ne boo ko weddee rek génneel sondeel teg fi léegi nga abbi allumette te kenn mënul dëkk ci abbi allumette parce que bu yàggee sa allumette jeex ñu ne ko ak ban mu ne sama bopp nee na ma bu la kenn tàgg ba nga bég bu la kenn xas ba nga mer am na responsabilité ku ko bëgg a yenu nee na kenn dootu la tàgg ba nga bég kenn dootu la xas ba nga mer ndax ki lay tàgg te xamula daf lay jay rek te jay wóoru ki lay xas te xamula itam daf lay njortu te inna ba'da zanni ismun kon nag wa ida atatka madammati min naqisin fa huwa shahadatu bi anni kamilun nee na sama ŋàññ bu dikkee ci yow jóge ci ku manki nee na ŋàññ wa day firndeel sama mat ñu ne ko ak ban mu ne sama bopp nee na ma mënuloo rëy ba ëpp buur mbaa nga ëpp dammel te di buur mbaa nga di dammel nag di nit a ko dàq mu ne metti metti yooyu la jànkuwanteel ci ëmb taaw bi di ko topp point par point di ko topp point par point ba xëy génn bi mu génnee rek gestu daagu rek mbooloo topp ci ginnaawam foog ñu def analyse waaw mu gest bi mu génnee rek mbooloo topp ci ginnaawam mu tourné commencé kum nuyu nga fayee ko ba kenn mag ñim fi fekk ko ñëpp kum nuyu léegi nga fayee ko ba kenn ñu laaj ko ne léegi nuy sa tur mu ne tur ba changé na léegi noo tudd mu ne kenn bëggul ñu ne ko lu tax nga tudd kenn bëggul mu ne fekk nit ñi njabootug dërëm tànqal leen ak keleng-keleng ji moo leen gënal ndeke ndawal dëgg jàmbal leen te man ndawal dëgg la
mu ne yëg naa boobu ci ni mu créé problème ñu ne ko ak ban mu ne fekkaat leen itam ñu bëggoon may takk ndeer fu seen jëmm jëm sama takk ndeer topp leen te yàlla bi may bind daf ma bind may jëmm mais binduma may takk ndeer kon nañ dem ak seen jëmm seen ker topp leen ma dem ak sama jëmm sama ker topp mooy la Lamine Gueye bu intérieur ne woon Serigne Cheikh bàyyi leen xale bi mu liggéey yéen ñëpp seen taalibe bàyyi ngeen yore moom rek moo fi formé ñoo xam ne seen bàyyi sax xamuñu kër gi Serigne Cheikh ne teg koom yàgg mu ne ko moo ne wax nga dëgg de mooy sama ker topp ñu ne ko ak ban mu ne ma fekk nit ñi ku ne yàlla jox la ñaari bët mais amul kuy xool ci ñoom te piisuloo booy xoolal sa bopp xoole bëtu mat booy xoolal keneen xoole bëtu matandi nee na ca laa génn rek seen taw ba suuf ma seen kuy xuus ci biir taw ba nekk te ngor bi lay gaay am na koo xam ne ngor sax waru laa bàyyi nga jëndee ko ak nit nee na ma seen kuy xuus ci biir taw ba nekk te ngor la ma dem ba àgg ne ko tee ngaa jàddi fii seelu mu ne ma jaru ko su ma amee parasolu gore rek mu baax ndax gor bu àndul ak gore jaru ko nee na ma wut parasolu gore yiir ko mu ne ma teenoo faf ànd ma ànd ak moom ñuy dem ba àgg ci benn tool boo xam ne ma nga naat ma laaj tool bi ku ko moom ngor ni ma maa ko moom ma ne ko nu tool bi tudd mu ne ma sag ma ne ko loo ko bayee mu ne ma illeeru muñ ma ne ko loo ko ñage mu ne ma dëgg moo tax kenn mënul ñàggi tool bi dugg ci biir yaa ngi dëgg de nee na ma jóge fa dem rek bett réer day ndeysaan tooñul kenn lu tax ñu opposé ko yii rek défi yi jàppatuñ ne défi la mais ñu defe ne provocation ndax nee na dama bett réer mu ginnaawu xel bëgg a sàcc alalam jël njortu gën a mën a ko xalaat ma doon garde kër ga mañ njoñe fa réer yóbbu ko ci buur bu ñoo wax xam-xam mu jàngi fa ndax bu jàngul ayam yàq pénc mi ma bett réer mu ginnaawu xel pour sàcc alalam ba xel dootul xalaat dootul am xam-xam jël njortu kese kat gën a mën a ko xalaat mi doon garde kër xel nee na ma njoñe fa réer yóbbu ko ci buur bu ñoo wax xam-xam mu jàngi gaa yi ñu jàngi mu ne ndax bu jàngul ayam yàq pénc nee na ma jóge fa fekk diina ñu yeew ko ci ëkku téere ma xool ñu juugal ko ngooñum bayre ma gis ñu takkal ko ndomba dara ja diine nee na bi ma dikkee damaa fekk ñu yeew ko ci ëkku téere xamuñu borom diine boromi téere lañ xam juugal ko ngooñum daraja ku nekk di wut daraja takkal ko ndomb ak bayre sëriñ sëpp yi wuti bayre nee na ma ndoñe fa diine yóbbu ko ci àllu jikko ndax jikkoo ko tax a jóg muy sàmmi fa boppam ndax mu mën faa yefal teranga itam ma fekk dëkku ngëneel wala dëkku mbaax nee na tànk yoo fa daan yóbbu nit ku ma saan bëgg a baax da ngay nangu yiw nee na waaye ma fekk rek ñu jël ba takkal ko sareetu noof lay kenn dematul kër mbaax waaye dafay doxantu yi mooy day toog rek di imaginer mbaax mais fasatul yéene dox tànku yiw nag di ko yóbbu kër mbaax mu xëy rek jàpp ñëpp rek jaar ak ñoom ci yoonu yiw pour teere ji kër mbaax nee na ba ci des nag mooy ma fekk waxande ngëneel waaye li ma jaaxal mooy bi ñu génnee yére yi ci waxande bi daa furi ma laaj ko lu la tax a furi mu ne xanaa weer ma ci naaju sedd te kuy weer loo bëgg moo da ngay seet naaju nawet ndax naaju sedd du wowal dara ñu ne ko loolu mooy lan mu ne toog rek ci taatu kastiloor gi naan ndax dute ji ñoragul mu ne du régler dara kon nag ñëpp mënuñoo nekk bureaucrate mais ku nekk chômeur yow la neex mu ne kon nag fokk ñu am jom nee na yii daal mu doxal yëg na ne bokk na ci li tax rek ndeysaan bi mu génnee ci ëmb taw bi mu tudd kenn bëgg kon nag taxawaayam ci wàllu xam-xam kenn du ko werante nee na beneen bi ci des mooy
taxawaayam ci wàllu politique saxaaba yi dañu waxoon ni ki ñu yàlla tànnal pour sunu diine doyloo nañ ko itam pour sunu àdduna xamoon na léegi rek la ñuy wax naan ndax lu tax sëriñ di politique mais yonent bi moo nekkoon le chef de l'État nekk le prophète ginnaawam ñi ko doon itam ñooy boole ñaari ñooy nekk le chef de l'État jiite état bi di tëral armée beeg xare yi ak yépp di bindanteeg seen moroomu chef d'État yi mais en même temps moo nekk le prophète mooy jiite julli mooy firi alxuraan ñu ne taxawaayam ci wàllu politique ñu ne mën nañ cee nemmeeku 88 bi sëriñ si Cheikh di def MSRA tam ne kuy Moustarchid bul def sëriñ Cheikh ne ko lu tax mu ne ko fokk ñu seet Abdou Diouf liñ ñuy def parce que ba xam otage la ci wala complice bu dee otage la ñu libéré ko jàppale ko bu dee complice la ñu combattre ko nee na sëriñ Cheikh def investigation wax ko ne gis na ne otage la mu ne ko kon ñu libéré ko jàppale ko ñu jàppale ko en 88 avant 93 di ñëw 92 ca njaxate mu ne bi Sénégal des Sénégal ba léegi ku fi masa falu loxo Cheikh Al Hadji Malick ci biir mbaa njabootu Cheikh Al Hadji Malick ci biir lu tax njabootu Cheikh Al Hadji Malick rek la ñuy xeex ñu ne ko diviser pour régner mu ne reñ jeex ku bëgg a liggéey say boo nga liggéey ku bëggul liggéey nga xam nooy def mais reñ jeex na balaa 93 ñu jublu ko dugg si 93 bi Abdou Diouf def la maguy de Cheikh Tidiane si netti nañu ko ak na mu demee du jor détail fekk mu nekk extérieur mu ne bu ci kenn àddu nañu bàyyi ba ma ñëw bi mu dikkee taseeg responsable yi ci UPUS ne leen élection yi ñu jëm PS buñ gañee ci sun kaw lañ jëm buñ gañewul ci sun kaw lañ jëm waaye lu ma am ci yàlla yonent bi dinaa leen ko xam ñu dikk 93 le 13 février 93 ca place de France ca la commencé démonter Abdou Diouf piège par piège ba 2000 ñu jekkale ko kon keroog ca conférence ba mu naan sama campagne suba lay commencé tey joxoñ loxo bi naan na chef de coordination yëpp yóbbaale seen cassette na tas ndeka tas jaay campagne ba kon ci wàllu politique am kenn werantewu ko ca lay ànde ak maître Abdoulaye Wade bii ne ko man ak yow ba dugal la bale day sànn delloowuñu battu ca ndaala de Serigne Cheikh di ko fàttali ci gàmm gi xaw ma dégg na ko wala déet naan ko bu ngeen demee ngeen ne Abdoulaye Wade ne ko mu bàyyi xel xale yi ndax maa ngi fan yi maa ngi xool photo bi booba Serigne Moussa mi ngi ci cellule am ñoom Mame Maodo yi nekk ci ak ñoom Serigne Pam Malick loolu waxin la moo tax nee na bi ñu amee ñu wax ne ko li Serigne Cheikh wax ci voté kat 2000 yi pour li muy murita tax Serigne Cheikh ne def na ne Serigne Saliou moom xalaatul loolu ndax en 93 bu ngeen demee ngeen laajal ma ñii koy wax ne ko 93 bi ñu jëlee sama njaboot yëpp tëj leen booba kan lañ doon défendre kon pour wax la mu ànd ak Ablaye Wade gagné élection yi ñu sàcc élection yi mu ne Ablaye Wade réew maa ngi noonu soo ko bëggee jëlal parce que néew bu ñu teg ci chaise bul bàyyi parce que boo bàyyee ci suuf la jëm ne ko nag ki toog ci branche bu fënax yow nga toog ci buy jebbi bu la waxee ni la da ngay daanu ba nga tiit sa xel la nax ànd ak moom ba tey ana Ablaye Wade yóbbu ko pale moom ba pale kon nag kenn wérantewul taxawaayam kon ci wàllu politique kon nag rek ñëpp déglu ko rek ni mu ko waxee te bàyyee xel insha allah waaw ñu ne beneen bi ci des nag mooy te moom la ñuy tëjee mooy njàmbaaram gis nga am kilifa góor pire farata
farata la maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu nee na yonent bi gënoon nekk ñëpp jàmbaar wa kaana ashjaa asxaa naasi ahsanuhum xalqan wa xuluqan wa xayra alxizbi wal umami wasal rukaanata id ma kaana saaraahu bal sal abal aswadi ljubxiya tastalim sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci nekk guerrier ni ko Lamartine waxee guerrier il l'était mais Serigne Moustapha vrai guerrier la preuve bi mooy 93 booba Abdou Diouf lu ëpp ci chef religieux yi dugal na leen ci poosam nga sañ a taxaw opposé ko noonu devant tout le monde muy benn ñu jóge foofa gàmmu jëppal am ñu wax ni Abdou Diouf wax na gàmmu jëppal du am ba ñu jox waa Sénélec instruction wu bu ñu dikkee ba ci digg gàmm gi nañ coupé courant bi pour que ñu mën a massacrer les moustarchidines keroog ku dul responsable waxuñu la li xew dañu ñaan rek ne tous les moustarchidines nañ sol tenue blanche pour bu leneen xewee nga xam nooy segge moustarchidine waaye lu ne kundum mu yëg la ilaha illallah bi ñuy installé bâche bi fu ñu def lampe courant def nañ lampe groupe ci wet gi def ko automatique bu courant bi coupé rek groupe bi tàkk heureusement ñiñ ko chargé woon ne ñoom duñ def loolu keroog bu ñu fàttalikoo bi Serigne Moussa Sy dugg see oto bu weex a jëkk a dugg si bañ defee ne sax moom la no pasero bi ba ñu tàccul fekk kenn nekku ci ndeke matériel la ci ne pasero bi avancé gaare ba ci kanam beneen oto bu weex ñëw mu wàcc bi mu yéegee ci kaw podium bi li mu jëkk a wax mooy bu jëkk bu rekk amoon béy ay bët ku ko ne xulli léegi nag ñépp ami bët koo xulli mu xulli ñu jóge ca njaxate ñëw ñu ne ko bu ngeen ko bàyyee mu def conférence su njaxate dina wax kan moo rey maître Babacar Sèye àdduna tukki ñu ne kenn du ko bàyyi mu def njaxate ñu jël gendarmerie yëpp sotti leen buntu njaxate alxuraan ne nag guerre day ànd ak stratégie avant njaxate lu mat 1 kilomètre wala yooyu ñu dagg beneen buntu ci yoon bi moustarchidine waroon a xëy dem njaxate ñu ne leen nañ fanaan ku agsi rek ñun la jàddal nga jàdd ci yoonu tegg wi dugg biir njaxate boo agsee ñun la fayal say lampe nga fay ñu dugal la ci kër ne teen toog leen te noppi balaa gendarme yi di yëg ne moustarchidine ngi biir njaxate fekk nañ njaxate fees na dal ñu dof complètement ki leen jiite nag di jaabante rek diggante Tiwaawoon nag ci soxna Sofeek soxna Zeynab ak Serigne Cheikh rek pour nañ def intervention su góor gi Omar Samb bu ñëwee ne ko Serigne Cheikh nee na te ngeen bàyyi njaxate mu ne ko boo demee ne ko nañu ñaanal rek bële moom la woon waaye bii man la bàyyi ñu rek ñu dem jihaad ci mujj bu góor gi Omar Samb bu dikkee sax du ko gis ba mujj rek soxna Zeynab ak soxna Sofi yónnee ci moom ne ko bu dee mënuñu ko tee def njaxate nee ko danañ ko xaar ci buntu njaxate bu dikkee jaar ci sunu kaw jàll kon soog a def njaxate mu ne li mën a gàntu Serigne Cheikh mënu leen koo gàntu ndax jigéen a ñeewante moo tax mu bàyyi njaxate ja waaye teewu koo ñëw de doo dugg njaxate ja bañ a kaa dugg ku mu agsi ci gendarme yi di la nuyu rek nga boot say loxo jox ko ñaari loxo tóojal ko mu jéggi raay ba ñu waxoon dugg ci pinc ma jaar fa jàll soogay dem ci wawoon mu ne ñoom li tax ñu ñaan intervention xam nañ ko mu ne parce que infrant rouge bi ma yor foo nekk lu mu lëndëm ma lay gis te yow doo ma gis mu ne te fii ba 500 mètres bu fi bal tàkkoon ma weddi yàlla mu ne ñaar ñu séq xare nag kii di rey te doo rey lay tooy ci yow lay jóge kon say boo ñu def intervention kon nag guerrier dëgg la ñu xam nañ ci dara ñun ñëpp Serigne Moussa buy dox te bëggul ko nuyu kenn du ko nuyu mais kooku bi lay waaye Serigne Moussa waaye moo naay suwaay wax la wallaay ndeysaan góor bay yàlla buñ ko catu sax waaye mënuñu koo catu sax mënuñu ko wax la ko xam ne bu dee dox sax doxu guerrier lay dox bu ko neexee nag mu nuy mbokk na ngeen def ñee yuuxu fële mu nuy salaamaaleykum ñee dof fële waaye bu ko neexee ba mu jubal doxu guerrier mbam ne salaamaaleykum nga defe ne rek Jibril tey moo ñëw waaye du nit sax waaye yow nitu yàlla da koy mat waaye
pour wax la kon nag mi ngi noonu ci liñ ci mën a tënk ndax xaju fi kon nag ci Serigne Sall ñu jàppandi ci loolu rek mos ci ba beneen yoonate insha allahu beneen bi ci des nag te mu neex lool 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 mooy la ñu waxoon ne Serigne Babacar kenn du ne la tànkam baa ngi am ci lu ca nga am ca lu la naqari mooy warauhu sàmmoom wa ifatuhu ak fegoom Serigne Moussa dundam yëpp ca bi muy ndaw ba fii mu toll tey kenn mënul ne Serigne Moussa def wala moo wax muy lu doyee di amul billahi bu ko nit xamoon diggante 93 ak léegi kon sunuy nopp booy na waaye lu ne nit mën na koo wax ndax contre wala leneen de waaye moo wax dara mu ñaaw moo fi defoon dara mu ñaaw amul yal na yàlla fayal ñu ko mu dund téeméeri junni at ngeen baal ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah